مايا رمضان رمضان مايا نيولن ويما دونولا da fa bax téna dama bëgg ñu dem néméku fami bi ndax tour na fami bi ñom ci lañ bokk té té bi pa ñom la fasiyé ñom tan bombé wa ana ana jami sen jël lañ ñu dem jël lé dé gël wax non papa parti aujourd'hui dé dé tok lén rek yeen ñom fofu lañu wara fasiyé né ndogu wa ñun soñu ñam bu yag wa ay croissant ha té té ñu ñam ta tuuy ba mo tuuy fami ba yéena ba xawlu yépp man sen bay ma wax jaar rek kon di bi nga don tedd yam ngok lolo ma taxawnu djok ma bëgg nak légui han bo len ko défé bo len commencé am xaalif mu ñëpp 60% 60 à 40 dédét pay yoy mom duñ ta nand job job ya business business ya han tertante tertante 50 50 wa bo bëdé ñun mëna no yay wan yu ñu am ñu téddo ad yow tertante tertante wa batay d'accord na dama bëgg légui ngeen djégg commencé bay cheikh ré ya bay pété nap bay tier yani bay tiex ya dami da lay wax do wax do wax yewit na wa bo waxe passé mo wax yel wat bay tiex ya ni yel wa bay tiex ya ni yel wa bay tiex ya ni yel wa da ngeen ci bolé dox ngeen ci bolé dox ngeen jéggi tali ñu déddi tay waw otay bu ñu mëté ngeen du leen bëkk ngeen xol la rek ngeen jéggi tali bay tiex ya ni yel wa bay tiex ya ni yel wa bay tiex ya ni yel wa Yeah.
ليه انا لا لا يان يان بيي يان بيي اه اه ما انا جوخ لين ما بيي لا واخ كان ما يور ليب ما يور ما دارا ما يور ما دارا اندي رك يو اه اندي ما يور ما دارا اندي ولا جيب يور ما ما يور ما دارا لا لا نمكل 50 50 لا دي جوب 50 50 دابا يا نيو يك كيغ نانتي واخ با فاي بان بان 50 50 كان ما دوما سير باي يان كيرغ لي فاي تك دوما ما كاي جوخه ليغي لا بيزنس بيزنس سونو 50 50 بان بيزنس بيزنس جوب جوم سونو مان ما سير باي مان ما نيو يري جوخ لين غير سول جوب جوب نكاي مو داك بو سو انا غير كي واخ ديك ها هولن دي لا لا دي انت ياو اه هولن Oui ça m'a dit. Oui, mon gars, oui, ça m'a dit papa jox ta daw. Oui, ay ba. Téle, ni ay sé, dimbal len ma ay sé. Ando mak awala, dimbal. Ousmane, bay bay bay, oui ma. Patrou sou la. Bay na yep jeex. Bay bay bay, jeejeuf. Bay bi tama dimbay ko tam pa, ko tama day. Pe nan dem. Oui, papa tama. Oui, tama day.